kenn ku ci nekk looy liggéey ca Yasriba. jaza allahu aba bakrin xayra. góor gi nag mooy ki foroon Nawaara wala ki Nawaara laqtu woon ci moom ngay ñaan yàlla naan yàlla fay Aboubacar mi nga xam ni moo goreeloon Nawaara mi waaye gis ngeen Saara loolu metti na ko gis ngeen ki nga xam ne itam moo di Qays di borom kër gu ndaw gi tey magu Layla góor gi nag ngi wax ak Nawaara nee na ko dëgg la bokkuñu gëm waaye nag mën nga fee dalal sa xel bul tiit bul jàq te tamit góorgóorlul ba bul propagande waa kër gi ba ñu bàyyi li ñu gëm dem di la fekk ci sa ngëm leen góor gi waaye nag góor gaa ngi koy wax loo xam ni ngoruk arab la ba tey nee na ko man day ci nga gëm mës naa dajeeg moom gëm nga Muhammad di ko topp gëm nga yàlla waaye nag Muhammad mës naa dajeeg moom mu waar ma dëgg la gëmuma ko waaye sama xol day daloon na ci kon nag kër gaa ngoog mën nga fee nekk ci jàmm waaye fexeel ba bul propagande kenn ki ngeen gis nag mu toog kooku mooy Hawa moo di jabaru Qays léegi nag dëkk jabar ji nee na ko ñibbi si nga waaye nag gis nga li nga xamee ni rek moo nekk ci Makka waaye tamit bu leen fàtte ni Hawa mi jëkkëram kilifa la ci kilifa yi Madina ñi nga xam ni ñoom ñooy jàppante di ngeen ci xam léegi lu leer te mooy diggante Laws ak Xasraj Qays mi jëkkër gi ne ko Makka laa jóge waaye ku ñuy naan Muhammad day nee na ma bàyyil xel ci sa jabar nag ma ko seetal bu baax a baax fonkal ma ko loolu nag kii di ndaw si daal di ko ni waay nett gi ma ndax ndaw si dafa am lu ko jaaxal moo di Qays mi jóge na Makka rek di waxu mbirum Muhammad waaye li jaaxal ndaw si moo di ne naka la Muhammad xame ni Hawa mi ku gëm yàlla la te Yasriba bii di Madina kenn rek fi nekk di ku gëm yàlla ci jamono yi ñu toog muy Nawaara loolu nag ndaw si di ko laaj jëkkëram mu ne ko loolu la ma yonent bi wax de man de gëmuma ko waaye nee na mën naa la fonk nee na ko lii la ma yonent bi wax nee na ma na nga dem fonk sa jabar jooju nga xamee ni moo di Hawa tey tamit bul ko sonnal lépp loo xam ne rek ku gëm war nañ ko sàmmal na nga ko sàmm ci sa Hawa moomu la mu ngoog kon loolu la Qays wax jabar ji ne ko Muhammad moo ma ko wax ci yow Hawa kontaan na nee na ko naka la Muhammad xame loolu naka la xame ni man jullit laa te kat réew mi bari wul jullit إلا فتاة قدمت من مكة Qays ne ko تعمل في بستان من yaakaar naa ni nag sa nekku njulit sax moom du ma jaaxal ndax jànq bu jigéen bi ñëw fii jóge Makka Nawaara lay wax هذا الدين في moo روعه ñëw إلا تلك المرأة jéem a propagande jigéen ñi te yow mi yaakaar naa ni moom sax moo la propagande ba nga dugg ci lislaam ما كان لي أن ألوم فرسا kon nag bu fekkoon du woon ngoru هذا شأني arab dëgg-dëgg du ma fi garde Saara du ma fi garde Nawaara tey tamit dafa mel ni ci sax waruma woon كشفت عنك di yedd Saara ca la mu daan شيء وراء ذلك loolu tax bu ne ko nag mu ngoog li ci mënta nekk rek yemaleel fii من yëpp أنبأ محمدا أنك اتبعت دينه waaye Qays ne na ko ki wax Muhammad ne ko moo solo هذا بزعم Muhammad ne ko yow mi ku gëm yàlla nga man dana ma jaaxal Hawa ne ko kooku yàlla la xanaa xamoon ni Muhammad lépp lu mu xam yàllaa ko ko xamal waa ji di génn ne ko loolu day nga wax kon nag waa ji gëmul waaye jabaram gëm na muy Hawa ñu dem ci nag genn góor muy Adi ما لك دلست خارجا mu ngi doxantu rek ak ngëlam jéem ak jaaxleem mu ñëwee nuyu gaañ gaañi daal di koy nuyu ndax ñi nag ñooy waa Laws ngeen jàpp nag ne علمت من سارة dëkk bii ñuy naan Madina te tuddagul Madina te nekk Yasriba ñaari jiir yu xeex mel ni xaj ak muus ñoo fi nekk muy Laws ak Xasraj ñii nag waa Laws هل تأذنوا في أن تأخذ waa ji daal di ne ko ni dégg naa ni day Saara nettali na ma ni sax yow di nga yàgg fii ci réew mi إن التقينا بدار Adi yu ne ko dama ñëw nag pour wut ci ay gànnaay rek ñëwuma pour leneen loo tax waa ji ne ko xanaa bala ngay dem boog di nga dajeeg Nabixa waykat bu mag la Nabixa te Sufyaan yi ku jàngal te bu jaahil ni di ko xam wala nga dajeeg boog Xansaw jigéen la joo xam ni ku mënoon way la ndax arab yi ñoom way rek ak way wu jekk ak rafet lañ daan dëkk
loolu tax mu daal di ne ko ni لم أفطن إليك الآن فواحدة بواحدة mu ne ko وإنما إعجابي بك لما يمو وبقصائدك وشعرك لا ak li مزيد ma yéem وحق yow للأول mii ci nga أن تسمي ndax yow mii قصائدك waykat bu mag nga الكبرات ndax yi tamit amoon nga say woy yu daan tudde alxabaraat mooy woy yu rafet ba mel ni lu ñu orne تموج بالعداوات léegi nag góor gi daal dina ko ni waaw yow Adi yu noo gis dëkk bi mu ne ko bañanteeg noone rek a fi nekk waa ji daal dina ko ni am na lu fi gën a métti وماذا عن معارك الشعراء عندنا يا li gën a علي métti kañ moo di yu ñaaw yi ñuy def naan sàngara jigéen rayante xëccoo xiiroo ngaayo rek am Madina من معارك السلاح بينك waaye xëy si nee na ko yaakaar naa ni Yasriba bi lu mu bon bon ak lu mu bari bari ay métti yaakaar naa ni seen dëkk ba nga jógee muy Makka moo ko gën a bari ay métti ndax foofa kat naa ni am ngeen problème moo di Muhammad a ngi fay woote ak ay nitam أقول هذا وما أدري كيف تسربت دعوته xëy si ne ko lii ma lay nettali yëpp nag am na lu ma jaaxal xaw ma naka la woote Muhammad fexe bay tas ci réew yéeg a dem ak a dikk ndax di woote yàlla muy dugg ci kër gu nekk man de sama kër dugg na fa sama jabar Hawa dugg na ci lislaam أوصاني بها خيرا إذ لقيته xëy si ne ko لكن ما yonent bi يشغلني حقا gëmuma ko sax waaye nag romb naa ko ca Makka mu ne ma nag ma fonkal sa jabar jàppal ma ko ndax ci sama njaboot la bokk ndax gëm na yàlla أنباءه الذي لا يخفى عليه Adi شيء yu nee na man maa ngi bëgg a jommee ci kat alayhi salaatu wasalaam yonent bi kat أتراك ki koy xamal xabaar yi mooy yàlla Hawa mi musul gis yonent bi yonent bi tegagul tànkam Madina kon bu demee bay dénkaane ku nekk Madina te musu ñoo gisante kon am na lu koy xamal kooku mbir mu doy waar ولكني وقفت أمام أمر واحد xëy si bi mu laajee Adi yu ne ko waaw yow luy sa xalaat ci mbir yi وضياع Adi yu ne كما لو ضللت لأن الطريق نبقى إنه بيداء خلاص. لا نهاية لها gis naa ni cànkute تعلمني am عن na هذا ci réew الأمر mi الواحد bon وإني bon am ناصحك بأن تعود إلى قومك loolu moom danaa وأهلك la ko saxal وإلهة كيف أبيك نكو؟ بوانا bu réew mi التي tolloo nii طالما دعينا ci ay métti لذلك. ki caaxaan waaye dellu ci sa yàllay فعندها bàyyi buwaana تجد أمان عقلك demal nga nekk fa نفسك nekk ci say mbokk moo gën أية بوانة تقصد Adi yu ne ko ban buwaana nga may wax قد ألقيت بها xanaa xamoo ni yàlla jooju ñu naan buwaana man sànni naa ko ca àll ba fonk ma ko fonkaane su ma ko عنها kon nag yooyu وحق bul ma ko مناة إنما يأتيك الأذى قيس. بعد الذي فعلت بإلهة nee na أبيك ko العظيم. maa ngi lay giñal تعال ci ne الآن إلى دار حزقيال لتقابل عزرا صانع السلاح li nga xamee ni moom nga def ci jël yàlla jooju suufeel ko yàllay buwaana seen yàllay réew gënul waaye nag xam naa ni rek yow gànnaay moo la indi ci réew mi kon nag di ko dox ak di ko wax loolu def naa ni mooy sa taxawaay عدي بن ظالم léegi nag Adi yu ñëw na Salma ngi noonu Nawara ngi noonu أين waaye xale bu góor bi nga xam ne mooy borom kër gi di xëy si mu ngi présenté waa kër gi te waa kër gi def naa ku leen di présenté Adi yu ah gaa ñi xam nañ ko ndax Salma waxtaan na ak Adi Nawara moom waxi noppi نوار nee na ko yow Nawara أحسني رتاج بابك يا نوار waaye waaye nag ma baal إني أسدت أشد ndax الأسف am na benn أول guddi أمس ma ñëw sa biir ne اقتحمت fëgg ko عليك باب حجرتك doon seet ay nit doon seet nit ku ma dégg sama kër keroog nag ma baal gis nga waa ji li muy wax gisoon ngeen ko ci film bi weesu booba xamul ne Adi yu mu ngi doon làq booba xamul ne Nawara ngi làq Adi أما تقدمي لنا شرابا léegi nag nee na ko indil ñu lu ñu naan yow Salma ku am gan teral ko te xamul ne Salma gis na ak Adi ولا أفهمه حتى الآن ولكن ما علينا انظري كيف تكرمي ضيفك ريثما يعود عذرا mu ngoog nee na ko comme que yow Adi da nga ñëw di seet si Isra Salma demal indi lu ñu naan ana tànnaa ñu xaar Isra dikk ndax Adi yu Isra moo ko fi indi أراك تميل إلى ابنة حزقيال léegi nee na ko yow day جميلة am na mbóot mu ma gis أليست كذلك؟ moo di ne yow dafa mel ni xale bu jigéen bii di doomu Xizqiya yow da nga cee am فقال soxla أبوها إن الشريعة تحرم زواج mu ne غير ko اليهودي bu ma ci amee soxla yi tamit bëgg ko ci sama xol xamal ni ñoom seen diine nanguwul yahud di seet keneen ku dul yahud هذا صاحبي يا عدي léegi nag Xizqiya ñëw na te mooy góor gi بيننا koy présenté Adi اجلس حزقيال nee na ko Xizqiya toogal Adi قد ما bokk la soxla ndax تنصرني طويلا يا عذرا góor gi وإن عمك حزقيال kilifa قد la ci بطم yahud على عقدنا كثيرا waaye kii nga xamee ni nag mooy loxol ndey joor góor gi
day toppatoo mbirum gànnaay yi nga xam ne moom la Adi di wuti moom la Adi di wax ne ko فأين ذهب؟ sama ما arme أرى كلامك wala إلا sama أعظام xaalis ولم تنتهي عن اختلاقها كلما حضرت إليك léegi daal damaa ñëwoon ngir jël ci gànnaay demal dikk baa ngi bëgg a bari kon nag jox leen ma xaalis wala ngeen jox ma sama gànnaay góor gi ne ko jëloo ko xaalisam ثلاثة أشهر فأين waa ذهب؟ ji ne ko may leen ma ñetti weer rek ma toppatoo gànnaay yëpp jox la ko ndax boo gisee gànnaay yi Adi yu wut si ndax Adi yu caravanier la deuxièmement dafay encadré ay gawar yu dem ci désert bi góor gi daal ne ko ne jox ko xaalisam mu dem waa ji giñ ci yàlla ne ko na ma may ñetti weer rek dinaa ko defaral gànnaayam ñu koy nettali nag lu tax jotul gànnaay moo di réew mi ñaari giir yi fi nekk muy Laws ak Xasraj ñaari famille yu mag lañu di xëccoo Madina صدقت seen xeex boobu moo waral gànnaay yi Adi yi soxla mënagu koo am ndax guerre bu waxee ba am gànnaay day daal di ñàkk غبت إليه لأبوه لا Qays itam mer ne na nañ ko jox li nga xamee ni moo di xaalisam bi mu fi indi woon حتى يصنع لغيره Adi yu daal di ne déedéet jarul sax du ma jox xaalis mën naa toog comme ñëpp léegi Saara nag mu ngi ci biir Madina mooy Yasriba te dëggul Madina ñuy ñëw di yàq yahut la mu ngi ci ñaari giiri arab yi xeex ndax ko am sa mbokk ànduloo ak moom jàmbur ñëw yàq ci seen biir Saara ngi ñëw naan yéen giir Xasraj mooy tandiku leen giir Lawsaa ngi ci seen kaw man dama ñëw di leen wax lu baax Saara dafa bëgg arab yi fënkante seen bopp ngir yahut yi mën a moom fi nga xamee ni moo di Madina bu waxee ba jeexal mag ñi tamit dëgg la li Saarata wax dina leen dugg waaye nag am nañu sikki sàkk ci waxam ah góor gi na ko nag ñu xajal rek dem ngelawal jàmm لكن انظروا إلى يوم yéen li Saara def Saara daf fee jóge rek arab yi ci seen bopp ñii giir Laws giir Xasraj lañu seen mbokki arab giir Laws la ñuy tëralal ay pexe waa ji daal di ne yahut yi waruñu leen wax dara ndax yahut yi ñoom ñi ngi ànd ak biir Laws léegi li fi am moo di musiba am na jàmm amatul ci réew mi kon li fi am ñu nit nañu wuti ay ñu ñu dimbale maanaam biir Laws ci Madina dañ doon wuti ay alliés te yahut yi ñoo doon seen allié léegi giir gii di giir Xasraj ñoom it dañuy wuti ay alliés maanaam ñu ñuy àndal ñu dimbale leen te ñoom giir Xuraysin la ñu bëgg a wuti ndimbal mbir mi yëpp ngeen teg ko nag ne fii bu fi jullit nekkee dana metti ci moom ci mbir yooyu la ñu nekk لن يكون هذا أبدا ولن أعين على شيء من هذا góor gi nee na déet mbir mi du demee noonu la nañu ko seetaat ci xel waaye bu ñu jóg rek fu nekk ñu wuti fa ay alliés nag waxtaan woowu dinañ ci dellu si léegi لبث الحياة dem ci Ilqiya góor gi nga xamee ni nag moom kilifa la ci yawut yi فاقتتلوا قتالا شديدا góor gi nee na ñaari weer a ngi noonu ngir Laws ak Xasraj ñi ngi waaj ngir di reyante ci seen biir rek محمولا على ضغط الجوال góor gi di nettali ne am na benn yahut bu doy waar bu nekk ci suñu biir te mooy Abdullahi ibnu Ubay moom day moo war fas dugg biir réew góor gi day nettali loolu dugg biir réew akum réew xeex di am ci diggante arab yi nga xam ne ñoo seq Makka ñoo seq Madina yi tam teg كل ذلك حدث بالأمس nga góor gi la loolu la nettali daal di ne lii yëpp démb la am li mu doon wax moom la ñu gisoon léegi ليت شعري góor gi nag ne ak a neexoon على ma xam من زالت دولة waaye waaye fan la yëf yi mujj ndax gaañaa nga ca xeex ba di xeex bu méttee métti ñoom giir Laws ak Xasraj léegi nag ñoom ñu ngi toog di xaar nouvelle bi fii ci Yasriba ba xam kan mooy gañ لو انتصرت الخزرج góor gi ne فسوف تنتقم ma منا wóor daal moom bu fekkee giir Xasraj ñoo gañee giir Laws kon ñun dinañu torox ndax dañuy génnee Madina ci saa si nag ci la Nawaara ñëw نبهني عن Nawaara ذلك fi lay liggéey ci lañ ko fat الذي mooy يزعم أنه نبي بمكة léegi nag góor gi ne ko dégg naa ni ñuy wax naan am أليس na هو benn من قريش وقريش من عدنان وعدنان من te yow mi قيطار kat وقيطار def naa ci من njabootam إسماعيل nga ñu ne ci waa Quraysh la bokk góor gi nag moom bi muy tudde Muhammad dafa ko tudde al Ismaili ولا تعرفين من هو xale bu jigéen bi ne ko kuy Ismaili góor gi ne ko xamoo عرفته نورا ah من mu ne ko الله man kat Ismaili xamewu ma ko Muhammad maa ngi ko xame ne leer la bu yàlla كان هو الموعود الذي góor gi ne ko ننتظر maa la ko gën a xam واعلمي أنه بعث جعلنا إلينا تجري نحن اليهود ñu ne دون kooku سوانا mooy ki yàlla dikk فليس àddina للأميين حظ lu mu في yàgg-yàgg اتباع dana ñëw الأنبياء waaye nag فدعي دين ذلك na nga xam ni الرجل rek kooku ولا تشغلي نفسك du بأمر jóge mukk منه. ci arab yi
فلماذا ngeen góor gaa ngi تسألني؟ iñaane لأدرك yàlla Muhammad arab عظيم إن كان نبيا حقا. góor gi ne ko bu fekkee ni kooku yonent la dëgg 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 dana leer waaye loolu dalul xelu Nawaara. فأين هو منك وأنت منه؟ Nawaara ne كان ko هو الموعود waaw الذي yow ينتظر. mbir moomu loo ci xam ak noo ko gis. اعلمي أن هجرته ستكون إلى góor gi ne ko هذه lu tax ma xam ni kooku ngeen di wax lu ca Makka mooy wooteeg yonent du moom. نبي dégg آخر naa ñu naan الزمان ci suñu téere yi ينهض yonent بفارة bii mujj ci jamono fii lay gàddaayee ñëw إلى ci واحد Madinatu بين Munawwara صخرتين kon nag comme que loolu amagul man du ma gëm ni seen waa ji moom la góor gi nag dafa juum وما góor gi nag بادية الحجاز booba daawuñu ko tudde sax Madina ak Yasrib waaye Faaraan lañ ko daan tuddee Nawaara ne ko luy Faaraan mu ne ko Faaraan mooy dëkk boobu nga xam ne ni mu nekk ci wetu Ijaaz mooy al Ijaaz te ami tàndarma léegi nag fi ñu toogee rek ñu dégg bruit coow lu bari li waaw ku gañe ci ñaari giir yi doon xeex muy Laws ak Xasraj léegi nag xabaar baa ngoog كم من الناس يقتلون nga Nawaara moom bokkul ak ñoom xalaat يا ñoo قليلة ñàkk solo العقل xeex هذه reyante ñu bëgg a الحرب pal هي أمارة من أمارات صدق góor gi البشر. ne ko da nga xamul lu xew كم قتل بالأمس واليوم nga xeex bu rëy bii ngay gis ci Madina ñu koy xëccoo mandarga la buy wane ni du yàgg lool yonent bi war a gàddaay ñëw fii ci Madina xool leen yahud bi ni mu amee solo ci xalaatam ci saa si rek ñu ne ngir Laws su gañe na góor gi kontaan bay fecc dal di fiy jëlee crise cardiaque ci saa si wala arrêt du cœur ndax mbégte mu ëpp ak njàqare bu ëpp day rey góor gi bi mu déggee arab yi nga xam ne ni ñoom yahuut yi ñoom la ñu àndal seen allié la ñu ne ñoo gañe muy jóg di fecc rek par faatu kon is yaa ngi noonu deena ci écrit doomam ji nga xam ne ni mooy Qays daal di daw ñëw ne nii nu mu amee أمات ndax dafa dee كيف حدث هذا كيف حدث lii nu mu amee جرى فرحا Nawaara na ko mbégte mu ëpp moo ko rey mbégte mu ëppee ko rey قاتل الله ki demoon xare ji ba ñëw te xëccoo adduna te bokk ci ngir Laws nee na yal na yàlla alak lépp lu ñu naan guerre yal na fi yàlla jëlee ay ak musiba والدروع والقصي am keneen koo xam ni moom mooy Nawaara gis ngeen ko sànq mu ne yal na yàlla alak saara ndax li yëpp ay pexeem léegi nag ñii nag ñoo di mbokki Adi ay doomi bàyyam ñu ngi naan ñun soxla nañu alal soxla boo xam ni ëpp na dayo te léegi itam soxla nañu ay gànnaay ndax réew mi gànnaay fi xew لتحمي مال أبيك الذي أورثك إياه toog nañu ba mu yàgg ñu ne ñun ñi nga xam ne ñun ay doomi bàyyi lañu jaadu na nag suñu mag ji Adi mu taxaw aar suñu alalu bàyyi ndax bu leen fàtte ni zalim ku bari woon alal هناك سيوف الروم gaa ñaa ngi naan Adi lépp loo xam ne jaasi la ju mën a ubbim réew ju mën a aar alal rawante nag jaasi romain yi ndax dañ daan defar ay jaasi naan ko loolu war na ko mën a am looloo tax Adiyu na leen mbir mi du mbirum bari gànnaay bari alal bu ngeen amoon alal lu ci alal ju dul jeex yi tamit mënu leen fee am victoire kon li nga xamee ni moom mooy xew gënul ci réew xiiroo ŋaayoo xëccoo ku nekk di reyante kooku ngir bëggu pal jaru doomu baayam yaa ngay naan ñun dey lii nga xamee ni moom la ñu nekk moom la ñu gëm waaye yow Adiyu mi topp gi nga topp nabiyul haashimi xamuñu ndax kooku sax ci dëgg la nekk wala ci lu dul dëgg ñun xamuñu li nga nekk sax lu mu tudd ñun xam nga lu ñu xam suñu alalu bàyyi ak suñuy gànnaay yi ñu war a toppatoo ثم إلى ماذا عدلت؟ gaa ñi nga xam ne ñooy doomi bàyyam ne ko waaw yow lii lu ci baax sax topp diine Muhammad di tël-tëli lan moo ci baax bul defa ni nag ñun am na dara du mën a dox suñu digganteeg alal ak suñu bànneex ñun loolu la ñu xam ñun soxlawuñu lu dul adduna su neex xaalis alal sàngara jigéen bu ñu ma amee suñu noon bu ñu la jël ñu rey ko loolu rek a suñu Adiyu di leen déglu moom doomi bàyyam yi ba ñu wax
ليست عندي لكم إجابة. Adi yu ne leen aw ma seen tontu. إنما الحياة عندكم هي غاية. yéen adduna mooy bànneex ak foofu. فاذهبوا dem leen ndegam fo rek ngeen bëgg. واجمعوا أسباب الاستمتاع بها. lépp luy bànneex wutu leen ko ak lu leen koy وادفعوا عن jox. أنفسكم كل ما تخشون. lépp lu ngeen bëgg dem leen def. إذا كان المستقبل غيبا محجوبا leen عليكم ëllëg lu yàlla nëbb la ci yéen kon xamu leen. الشر والأذى القادمين فعليكم بما تعلمتم من أبينا mu ne li ngeen war a jàpp moo di li ngeen jàng suñu bàyyi. ازجروا الطريق، انحروا للأوثان، kon nag اقسموا على القداح ببوانة. loolu moom mooy li ngeen war a def te mooy jaamu ji xërëm rawante nag buwaana toppatoo daal li nga xam ne moo di adduna ak caaxaan rek waaye man الجزاء بعد الموت. maa ngi ragal ëllëg taxaw kanamu yàlla gannaaw ba ma dee. أخاف يوم البعث والنشور. bés bu ma yàlla dekkalee bés ma yàlla wesaaree السور. bés bi nga xam ne ci la yàlla di wol bufta ba man loolu moo nekk sama bopp fi mu nekk. يبحث عن ملاذ لعقلي. man li may gëstu mooy xel mu ma mën a yeggale ci مع bëri ci محمد أنعم عليك. daa ñu ne ko doomi bàyyi ne ko lii day waxu Muhammad la yow daal ñun nga àndal wala Muhammad wax ñu dëgg rek ñu xam addi di leen déglu. لقد كفل محمد حرية العقيدة. mu ne leen liberté de وليس conscience من Muhammad بينها rek الإنسان. mooy ki ko garanti doomu aadama. اغربوا الآن عن kon nag jóge leen fii ku leen topp du libre أثقلتم علي بأسئلتكم. physiquement ak intellectuellement man nag diine Muhammad am na lu ma ci sikk waaye nag liberté bi ci biir diine ji gis ngeen addi yu nit ku libre la ndax xam ngeen bédéwin da daan libre ni àll bi mel noonu la bëgg a mel bëggul dara tënk ko addi yu ne leen liberté boobu nekk ci diine Muhammad jaral na ma lu nekk kenn moomu ma yàlla rek moom. léegi nag Sara ngoog Sara moom pexe ma ngoog defoon na ko dolleeti na ko addi yu dem na doomi bàyyi yaa ngoog Sara dugg na ci doomi bàyyi lan lay waxtaan ak ñoom. ما حال أخيكم عدي na بعد leen seen mbokk mi addi lu ko dal. كثير الصمت، gaa ñi ne ko kun léegi de dafa mën a noppi waaye tamit يوهم من فقيه. day transcender ay mbir yoo xam ni maanaam day xalaat mbir yu sori yoo xam ni doy na نوع waar. من دم يراق ويذهب هدرا. ah gaa ñi ne ترى من الذي يلي loolu day la ñu شدادا xam في ci addi رئاسة Sara na leen kii daal boo demee إذا addunaam مات عدي أو قتل rakkam jamu rayoon di saddaat نحن ka rayoon ibnu bu Aysa te addi yu rey ko boo demee deret jaa ko ما topp هذا؟ waaye Sara na leen ku nar a remplacer nag خرجنا في addi yu ساعة bés bu dee واحدة. yéen ñëpp ay doomi bàyyi ngeen waa addi yu mooy kilifa mooy mag te moom teg jiwul dara bu dee ku koy ما remplacer عرفت daal di topp أولنا ci ولا ñëpp ñëpp koy آخرنا remplacer. ولا أوسطنا. Sara na leen lu mu mën a amee nan la nit mën a remplacer nit. وما حسنه. gaa ñi ne ko ñun kat ay seex lañu te kenn xamul ku jiitu ci àdduna أحكم لقبضته léegi nag Sara na leen وأضمن seet لاتحاد leen seen bopp كلمته. gaa ñi ne ko waaw ku war a nekk chef ci ñun Sara na leen ki ci gën a am rigueur يكون ثلاثة مقام واحد. ah gaa ñi ne ko ñun kat ñett lañu mën nañu nekk ñetti kilifa nag wala ñu jël nguur gi séddale ko ñetti morso ku nekk am ci ku nekk di buur wala as buur bokk gis ngeen gaa ñi seen xel ku بل remplacer كل ak yi jafe منكم na رئيس يشد أزر أخيه. ها أنتم منذ اليوم Sara na صار leen لكل منكم lenn rek a fi منزلة nekk kenn ku ci كمنزلة nekk أبيه na dimbale سواء moromam jàppale moromam ngir seen kër baay mën a taxaw te nag génne leen ci addi منزلة فوق التي كانت لعدي. nee na leen seen ستجدون position من الحفاوة seen والإكرام martaba na war a gën a kawe bu addi ما كان man يلقى. nag sama wàllu bopp تنزلون عندي lépp lu ma mën danaa leen ci dimbale gis ngeen yahudiya bi muy juif bi di Sara nii la duggee kër yi di yàq di dugg itam ci lislaam di bëgg a yàq إن سحرك لا dañu ko yow يقاوم kenn mënu laa daan yow koo waxal daan وملكك لا lan mi bi يسام neex na waaye tamit sa taar bi وقتيلك kon nag لا يلاوى. yow koo bëgg a dee na مولاي ndax kooku dootul dund ngir sopp إن أخوتك kooku daal di يأتمرون dee بك ليقتلوك. léegi nag addi yi toog na ci néegam jaamam bu jigéen bi daw ñëw bindaadam ne ko tey doomi bàyyi yow la ñuy wër ngir bëgg laa rey dawal addi yu kooku Sara ko liggéey na liquidé leen addi yu rek yor seen nguurub bopp أين léegi nag gaañaa ngi koy seet ñëw nañu ba këram waaye yàlla def na mbindaat mi di avertir na ko mu daw ñu koy seet Sara أين ذهب؟ dafa am lu muy rek la digganteem ak ما addi أدري
ñëw nañu fekk mbindaan mi ne ko ana Adi أين ذا؟ mu ne leen gisuma ko لم أره. هيا gisuma ko نركب زيادنا والنطف حول dañu daal dina nañu war bokk suñuy fas daw ولنأتي به seeti ko حيا أو ميتا buy dee nañ ko indi buy dund nañ ko indi فلن يفلت ay هذا ca هيا nañ leen dem kooku bu mu ñu rëcc gis ngeen kon Adi yi commencé na tumuranke ñaari tumuranke communauté musulmane bi mu nekkoon génn na fa ngir xelam léegi ay mbokkam ñu ngi koy fexeel musiba am na góor gu baax gaangoog Khalid ibn Saïd ci koy tuddee Aba Amir لماذا wala gis Adi تخبرني؟ xaritam la woon démb te ba Adi yi nekkee tuddi لا لا يا عدي ne ko yow لا Adi إكراه في الدين tol tol bi قد تبين lu ko war الرشد من lu ko الغي waral من شاء فليؤمن ah Adi yu daal na ko bul ma forcé ci ولكن diine kat هذا لا yàlla يكون wax li laa هنا ikraaha fi للحق diin bul ma waar dama góor gi ne ko dëgg la سمعت yàlla ko أنك wax ci نزلت alquran بيكتب waaye nag غير man saa ضروري. fal yumin wa man saa fal هل رأيت yakfur mu neex هناك lu gëm mu neex la weddi نعم فما حالها؟ ñu ne ko هل وجدت عملا في البساتين والزروع؟ góor gi ne ko سمعنا بحرب شبت هناك دق بين الأوس النيونة. والخزرج Madina أهلكت رؤوس xeex الحيين bu metti amoon na ko diggante Laws ak Xasraj كلا فقد تركت يثرب إبانة Adi ne ko loolu day man ak yow a ci yem هل man jóge naa Yasrib bu yàgg نتجاذب الحديث mu ne ko nag waaw Adi yu teg maa dimbale nga ñëw ñu gise rek waxtaan julit nga woon ñu daan waxtaan tey bul ma ko bañal ñëwal rek ak loo mënta ne ñu déglu Adi yi ak Aba Amir bi ñuy tuddee Khalid ibn ما Saïd أزهدني في حديثك wala وما Adi أشغلني wax ci xelam yéena ma soof yéen أنتم baadoole yi بؤساء مطاردون ñàkk maanaa ba bëgg a dee gis nga Kayfa fa mu bokkoon yurja démb ci lakum njabootu al-awn. Muhammad lay gaaruwaale ci xolam وأنتم تلتمسون nee na waxuma العون dara على ngeen di mel الناس ni ñuy جميعا yalwaan fu nekk ngeen wuti fa ndimbal waaye nag ba mu waxtaan ak Khalid ibn Saïd ba xam كنت أراك أحرص الناس على تعقب أخبار الخوارق لدى أصحابهم. nee na ko yow dama la daan gis طفيل بن عمرو nga amoon وهو xel mu عابد من sell الجبل ba daan إلى gëstu قومه بليل mbirum خارج xar مكة baax وقد وضع moo الله taxoon nga daan في waxtaan ak صوته Tufayl ibn فكان Amr يتلألأ te Tufayl kat كالموضة yàlla defal na ko ngëm yàlla هذا رأيت ذلك بعيني mu ne ko kooku وإني xam naa ko لأذكره gis naa ko تماما wax ma leneen nga góor gi ganale Ali أتذكر كيف كنت عزيز تستعيد الإسلام. عبد الله بن لكن أقول مسعود لكم- روايته للقائه الأول yaakaar naa ni مع fàttewuloo رسول itam الله. Abdullahi ibnu إذ Mas'ud كان na mu عبد الله tuube يرعى الغنم keroog ba Abu فآوى Bakrin ak إليه yonent رسول bi الله àndee génn وأبو mag بكر di dox di dem وكان صارين ba romb بالسيف benn في gàtt شعاب الجبل fekk fa benn فسأله xale bu أن ndaw يحلب لهما xale bi toll ci fukki فقال at عبد الله yonent bi ne ko xale bi da ngay Amaana sàmm ay fi gàtt yadi. te nga maam may sow ma naan فسأله xale bi ne ko أن gàtt yi يأتيه yëpp بشاة amuñu بكر sow منها. kon yow bul ma ñaan sow بها. xale bu ndaw boobu nag mooy Abdullah ibn فلما Mas'ud مسح النبي xàmmeewul على yonent bi ضرعها yonent bi ne ko jox ma حصل benn له gàtt فلك. rek bu amul sow sax jox ma فحلبها ndax لهما. ween yi dafa lab yonent bi jël wenn wa di ko raay ba muy fees ففيما dell كان ci saa si ak حرص meew على تعقب أصحاب mu koy الخوارق. raay ba mu fees bay tuuru yonent bi naan ci Abubakar naan لعلي كنت yonent bi أعتذر ne ko jërëjëf لنفسي xale عن bi الإيمان kon nag بصاحبكم dem na أنا لا demee ba ca yoon wa ñu seen أتبع xale ba di daw di ñëw سواء xale bi ne ko musuma xam ni yow yaay Muhammad kon nag tuub naa bàyyil naa waa ji ay xaram ak gàttam noonu la Abdullah ibn Mas'ud tuube ànd ak yonent bi moom la ويجريها Xaalid doon حسب nettali Adi مشيئته Adi nag وإلا فأي فضل له léegi nag حتى يكون هو ne المتبوع na ngeen ma dimbali nag وأكون gëm أتباع. yonent bi kooku moom du ma gëm kenn إنما هو الكبر في man نفسك sama xel du والحسد. selle nii may gëm nit ni man ليس الأمر كما Xaalid ne ko تظن yow da nga rëylu فأنا égoïste عدي nga بن غالب mu ne ko man maay والمال Adiyu والسلطان ibnu Zalim والمهابة sama baay بين mooy قومي Zalim ku xam Zalim xam ni man ويجعلني du في ma doon موضع civis محسوب الحال gis nit rek topp la kooku غاية gisuma ما yow في الأمر te itam du ma gëm lu أن ma gisul عقلي لن يستطيع أن يستمر xel على mi ma yor قبوله ak xol ويصدق bi naka laa mën a ñëw di gëm mu am na di ko topp nit waxatuma laa mu xëy naan ma dem naa ci kaw asamaan kooku du sama problème man نماذج صدق النبوة أحد رجلين góor gi nag رجل ñaar rek له قلب جلاه الله ku am xel فرأى ak ku am برهان xol وجوده ku am ودليل xel قدرته في yàlla كل defal ko شيء. leerug ngëm في الآفاق ba mu gëm. من حوله ak ko am xol yàlla defal ko leerug ngëm ba mu فلما nangu muy سمع gis دعوة lépp lu رسول yàlla bind الله ku mel noonu nag bu gisee li yonent bi di weete day gëm ndax yàlla muri noomalam ko mu gis lu mu war a gëm غلبت keneen ki ci قلبه des nag شواغل mooy koo الغيب xam ni amul leer bu ngëm xol ba muuru du mën a nangu فدعاه رسول loolu rek الله moo fi nekk فألقى السمع إليه mu ngoog وأحسن تدبر ku mel noonu nga xamee ni xelam leeru ngëm a ci nekk bu déggee gëm bu gisee gëm وآمن به loolu mooy
nit ku baax. فكيف عقلتم Adiyu ne ko الإسراء والمعراج؟ waaw yéen nu ngeen di solutionné problème mu rañaan أكان ak لزاما yéeg أن يسرى بك ñetti heure yonent bi bëgg fay jóge Màkka dem baytul muqaddas jóge baytul muqaddas dem ci kaw foofu du mu mën a amee góor gi ne ko xaaral ma nekk la Adiyu ne ko bul ma ليس من dogloo المعقول في شيء man li may gëm day nekk lu concret day loo xam ne dama koy làmb daj ko waaye lu abstrait waxuma ci dara loo xam ne dama koy dégg du ma ko gis kooku bul ma ko wax dëgg la man Adiyu jàng naa alquran xam naa ni yàlla mooy màggal nit te yàlla màggal na xel yàlla nee na inna fi zalika la ayatin li ulil albab kon man du ma jël sama xel rationalisé ngeen ni man dox laa loolu nag فهل رأيت أنا sama mbër mooy sama إسراء mbir محمد أو معراجه؟ man gisuma Muhammad di rañaan gisuma muy yëg gisuma muy tukki ngeen bëgg ma ko gëmloo bu وتعرف sotti الأسباب Xaalit ne ko وتريد أن يوم تنجي يحررك جم- رجل فوق جم- الأسباب ay ومحمد بشر day na مثلنا waar mu ne ko gis nga ñaari ñëf moo am الله في كونه ay loi universelle loi yu yàlla def nit ñi mën cee gis xame ci li yàlla فلم نرى في سبحانه وتعالى خارقتين mu ne ko kon yow da nga bëgg loo bëgg a gëm da nga koy gis te kooku du sotti خارقتين من doo خوارق mën a الله libérer sa xel boo mën والله لا تحب gëm ni nit ñu baax ñi di gëmee te mooy bañ a gëm sabab yi waaye gëm borom sabab yi te mooy yàlla subhanahu wa taala إن طبيعتي كأعرابي Adiyu ne ko man bédéwin la كنت على التصديق بما mënumaa أراه gëm lu ma gisul mënumaa gëm lu ma lambul وأستطيع التعرف عليه بحواسي يقينا nee na ko li may gëm day lu wóor ma lamb daj fool mu xam li mu وما sax رأيته dégg xam lu mu doon waaye nag lu ma gisul du ma ko gëm Xaalit di ko tontu Xaalit nag mooy waaraate kat bi gën a mag ci نمرود خليل الله إبراهيم Xaalit ne ko kaay ma wax la bu fekkee ku gëm rek ku gis rek war ngaa gëm Namruus gis na yonent Yàlla Ibrahima ñu sànni ko ci safara loolu gis na ko waaye gëmul عصا موسى Firawna gis na Muusa yor yet wa soppeeku jaan gëmul واقتحمه حتى أغرقه giir bani Israil gis nañu yonent Yàlla Isa di raay bëtu ku gëm wa mu gis di dekkal ku dee فرأى بنو ñu gis te إسرائيل gëmuñu kon nag bul ma ni lu waay gis war na ko gëm ak bala ngay gëm da ngay gis فكفروا kon به leeru gëm rek moo am solo وتآمروا على صمت kon nag loolu preuve la صدق الله إذ قال na ko لنبيه yàlla wax na ci alxuraan ne إنك لا تهدي من أحببت لكن الله يهدي من يشاء sadaqallahu alazim nee na ko yàlla subhanahu wa taala nee na Muhammad di yow yaay jubal ku la neex man yàlla maay jubal ku ma neex kon nag sa xel wa amul leeruk ngëm di nga rationaliser ba sonn waaye doo dem bala may gëm gis du sotti am na lu nit dul gëm te bu ko yàlla waxee war nga gëm te bu ko yàlla amalee war nga gëm loolu la ko Xaalit waar ngeen Xaalit ak إنك لا تهدي من أحببت alquranam ji innaka la tahdi man ahbabta لكن الله walakin Allah yahdi man من yasha يشاء yàllaay jubal ko صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وابذلوا كل الغوالي وانصروا دين محمد mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda